Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke gaawaan murit nga saadix nga Baay Faal nga yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaasa baax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye aajo yaa jagaaw yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaasa baax. mbokk internet Khass TV jërë ngeen jëf ñoo ngi waan ni ànd ak Serigne Abdoulaye Diop Khass ci seen émission bi di 100% preuve tey nag sëñ bi ci melukaanu jinne laa bëgg ñu waxtaan si ndax gis nañ jinne yoo xamante dañuy soppeeku ñi nekk ay fas ñi nekk ay muus ñi nekk naka sulu noonu mais nag sëñ bi dañoo gis jinne ji nee na moom dafa soppaliku nekk jaan am juróom-ñetti bopp. jaan. sa melo la. jaan. ñaata bopp. juróom-ñetti bopp. juróom-ñetti bopp. di def lan. di def lan. am nga jabar. sa jabar nu mu mel. Maymuna nu mu mel. jaan la comme man. ñaata bopp. bëriwul bopp ñaari bopp rek lay wax. yow ñaata bopp yow. juróom-ñetti bopp. nooy faral di yëngu. lu may yëngu. waaw. man ngay yëngu booy def dara. nooy solee ngelaw nit. noonu ngay def ngelaw bi dugg noonu nga ko solee ngelaw ci tànk bi booy rey nit nooy def sa benn bopp bi mu màtt ko bu ko màttee kooku dee wala ma sol ko feebar. wala nga sol ko feebar xool ma ci bët te mooy fol indil juróom-ñetti bopp yi. boo xoolee jinne dinaa leen wax melu jinne yëpp ak ñaata melu jinne am ci seen biir émission 100% preuve wax leen nit fan lay amee pouvoir ak fan lay perdre pouvoir parce que comme nit buy nelaw est-ce que mënati na dara jinne am na fa boo tollee dootul mën tus boo déggee mu ni la jaanu juróom-ñetti bopp la bopp bu nekk ak la muy liggéey bii bopp da koy permettre bu bëggee taal kër moom lay sànni taal ci kër ga bii bopp permettre ko bu bëggee màtt nit moom la koy màttee bii bopp permettre ko bu bëggee sol nit feebar bii la koy solee bii bopp permettre ko bu sànnee bëtam di gis lépp bii bopp permettre ko tey daanaka défense am bu fu mu toog day assurer boppam ni dara du ko laal boo déggee mun la man jaanu juróom-ñett bopp la dafay am maanaam kooku kon ponkal la tey jabaram jaanu ñaari bopp la wax mais moom jaanu juróom-ñett bopp la kon moom dafa wane ni moom kilifa la waaw léegi kilifa gi yow jaan bu soppeeku am juróom-ñetti bopp dugg ci biir nit mais kooku mu dugg moom dina sonn de xanaa. waaw trop ndeysaan dama ci yee foofu sax tuuti ndi taxaw fa mooy ki nga xam ne boo tëddeeg sa jabar guddi boo ko laalee mel na nga ko laal xolam dootul xol bi day tàng ba mara di taali wala moom fi mu tëdd day ñàkk tey xëpp ba day yàkkamti bët set wa ilaa dara du xool bu àgg sax du ko wax ci wala foo waxee du la faale wala yooyu en général ponkal yooyu la ñuy yor comme ku mel ni tey jëkkëram bu amul tuuti compréhension chaque jour ci jabaram ci xoloo la ñuy dëkk genre jinne yu bon yi moo la mën a fekk tey ngay nelaw mu jël dara jam la
genre jinne yu bëri moo la mën a fekk tey comme tàngal ndox ñëw këpp la genre yi ñoom toujours parce que seen pouvoir rek la ñuy bëgg di utiliser. yaa. maa dofloo man. ak lan. ara yaayam dugg ko ba mu amee ñetti at. nga. ma dugg ko. dugg kan xale bi dafa judd xale bi papaam ak yaayam yëpp a dee maa ko def. yaa ko def lu la nga def loolu. papaam boo xam-xam la woon moom maam dañ koy ziar moo tax xale bi am pouvoir. léegi papaam di borom xam-xam noo rey papaam. papaam ak sëñ Touba wëllëre lañ woon maamam ak sëñ Touba wëllëre lañ woon. waaw léegi yow noo rey papaam. non papa ji reyu ma ko papa ji ma ko ñeme laal ma ko laal yaay ji laa rey yaay ji wëllu waaw noo laale yaay ji. maa bàyyi bu guddi jot. waaw. moom ma am lu ma def ci biir bi rek mu xëy rek dee. nga am. lu ma def ci biir bi rek mu xëy dee. yaa def loolu ci biir mu xëy rek dee léegi loolu la jublu. xale bi sonn nag àddina mi dafa sonn xale bi dafa sonn de xale bi nu ma ko def amul bu ko deful amul sonn mu am dara. kon ku góor ki li ma koy digal mooy na uti gàllaaj ku jigéen ki li ma koy conseiller mooy na xeex ak lii te xam ni bu nekkee ci yow sax pour nga am doom dafay të parce que moom da koy permettre xam nga tey dafa nga ci jinne ku nekk ak meloom yaa ko wax léegi jinne muus am na effectivement mais dooleem bariwul ñoom melo yi rek fa la pouvoir yi di ëppee boo xoolee jinne li bi ci ëpp doole daanaka da nga naan 100% gaynde lay doon dégg nga wax bi mais kooku tey ku mu dugg mooy ki nga xam ni dafay wéet du noppi rek du bëgg a wax dafa nga gis koo xam dañ naan la moom day wéet rek fu biiri nit fu mbooloo toogee mu dem toog fee fu biir tigee mu dem toog fee kooku kon jinne bi ko topp wala rab bi ko topp meloom gaynde la bu dee ninki nanka moo la dugg kooku moom tëdd rek parce que moom dooleem bu xasee dugg nit pour nga yëkkati sa tànk teg ko ci doo ko attan day metti te en général mooy tànk yi di ruux waaye ilaa di ginnaaw gi parce que moom day am pouvoir fu mu jamee génn rek foofu moom borom dina ko daal di yëg ci sens yi kon dañuy permettre signes yooyu képp koo xam ni dal na la na nga xam ni rab booboo la jàpp wala jinne booboo la jàpp ci biir émission 100% Preuve. gis nañ ne ñoo xamante ni kat def nañ ay délit comme li nga wax léegi sa biir wax ñoo xamante ni dañoo jël paaka jam seen borom kër wala ñu jam seen soxna wala ñu jam seen dëkkandoo te léegi kat sa biir wax nee nga jinne da koy def te rab da koy def kon yaakaar naa ni am na ñu nekk ci kaso yi ñoo xamante ni soxla nañ ndimbal est-ce que tamit jarul ñooñu ñu génne leen faj leen pour mën leen insérer waat société bi. xam nga mas naa ko wax benn commissaire police ci benn waay ju jam nit tànkam naa bi ñu demee di waxtaan ma ni ko mu ni bi mu koy attendre moom xam na ni du waaj yi mais waaj ci moom lañ jëlee paaka parce que leen li tax du waaj mooy waaj moom bu déggee baatu rey bi rek day bëgg a rey boppam moom fi mu toog boo xoolee ñaata nit a jam nit bu ñu ko waxee mu ni du moom ñaata nit a soodee seen jëkkër bu ñu waxee du ñëw parce que jamono bañ koy soodee nag il faut nga xam ni jinne bu la duggee mooy bët bi ngay xoolee mooy bakken bi ngay nooyee mooy noppi bi ngay déggee yow dafa mel ni jëm nit ku tëdd di nelaw ñu jël sa jëmm di ko utiliser moo lay conditionné moo waral nit mën a génn dem ñu ni fan la ñu ni dem na gisatuñ ko parce que jinne jë ko conditionné topp di ko doxloo rek foofu fallait que nit ñi di ci bàyyi xel loolu laay digal ñëpp di wax ni daal ci kàttanu yàlla fas nañu yéene bokk ci lu ñuy xeex di ñaan ñëpp ñu xeex lañu ko mooy seeni pexe ñoom jinne ñu ko moytu ko niñ koy moytoo mooy di leen rayal sànq ñu ngi leen di rayal ñu ngi leen di yokk pouvoir sànq ñu ngi leen di rayal ñu ngi leen di wan ni li ngeen nekk ay dëgg waaye bu ñu poussé loolu ci kattanu yàlla ñoom seen doole dootul bari parce que gis nga damay jàpp jinne nga dégg mu ni la damay bëgg génn mais damay sonn loo tax nga sonn lu muy wax mooy dañ maa rayal bëy wala dañ maa rayal xar wala dañ maa rayal nag may conseiller ñëpp nañ ko bàyyi jinne jarul rey jinne jarul dara lu dul def sa mag ñi nag sëñ bi. waaw sëñ bi. gis nañ ni médecins yi. dañuy nangulante di def ay séminaire di def ay formation di def ay renforcement de capacité mais lan moo tax yéen sëriñ si parce que nee nga nañu moytu di rayal rab wala jinne lan moo tax yéen sëñ si war leen mën def seen benn séminaire wala renforcement de capacité ku ci mel sëñ Abdoulaye Diop ku ci mel sëñ diw ngeen waxtaan ngeen xool naka ngeen def ba ray boobu wàññeeku pour dëkk bi ñu mën nekk si jàmm ak salaam. xam nga li tax dana yomb du yomb dana yomb ci man yeddiwuma mayu kenn mais damaa wax li nga xam ni yàlla xam na ko sama diggante ak yàlla tax ma wax ko tey su ma neexoon ku ñëw man la reyal xar ma ngay rey yàpp ba sama frigo la jëm kon moo ma ëppal important mais bëgguma lor nit boo gisee ma wax ko am na sëriñ soo xam ni seen pouvoir dafay permettre c'est-à-dire bu nit indee kuy daan wala nga rayal ko
diggante ba nga ko rey rab ba loo ko wax lay wax loo ko def loolu lay def parce que boobu danaan teg parce que da nga koo defal loolu da nga koo neexal léegi day def tekk léegi jamono bi muy koy attaqué waat day gën a metti ci moom moo tax ñuy xeex ñun man dama bokk ci ñi koy xeex képp ku ñu reyloo beñal li tax ma wax ko mooy bu fekkoon sa baaraamay metti ñu reyal la jàppal ni sa tànk càmmoñ bi dana ci tegu bu ndijoor bi dana ci tegu loxo ba dana ci tegu biir bi dana ci tegu kon ni ñëpp moytu rey wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. sëñ bi balaa ngay tëj sëñ bi gis nañ ni médecins yi dañoo nangulante des fois nga ñëw hôpital Kër Massar ñu ne la demal CTO bindal la këyit des fois nga ñëw hôpital La Dantec ñu ne la demal principal mais lan moo tax yéen sëriñ si nanguwu leen nangulante ndax gis nañ ku su mel sëñ Abdoulaye Diop Khass sa buntu kër lu ne ñu nga fay def di gas di suul ñi nekk ci ay internet di yàq sa der ñii di la attaqué ñii di la xooxtal la moo tax yéen sëriñ si ban problème ngeen am leen lan la yéen da ngeen a jubal wala déet. problème sax amu ci tax defe naa da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay sax te duñ jubbu ndax dañoo bokkul gis-gis dafay am nit ki nga bokkalul gis-gis munoo leen dem mais mbir mi dëgg rek du foofu xam nga fan la buñ doon xool ni lii kat mooy doxal réew mi ñu bokk ci dem des fois man bokk naa ci sëriñ bi taxawoon ni am nañu association xam nga loolu bien sûr mais problème mooy daje ba fan la. kon seen réunion du neex. loolu lay problème ba waaye ku nekk na nekk ci rukkam rek di góorgóorlu la ko yàlla may yàlla defal ñëpp jàmm defal ñu sutura ak tawféex. waaw mais nag sëñ Ablaye yéen fajkatu cosaan yi xanaa nag ci côté ci ministère bi xanaa war ngeen sama ab pàcc boo xam ne pour yéen la. dinañ ko def incha allah te gëm naa ni nag dinañ ànd ji ci kattanu yàlla. waaw gëm naa loolu. yaa ngi si dox ay jéego. incha allah dinañ ànd ji bu soobee yàlla ñun ñëpp nañ nekk benn. yaakaar naa ne loolu njariñu Sénégal la njariñu askan wi la njariñu àdduna bi yëpp la bu demee ba àdduna bi médecins yi booloo ñëpp booloo kon pourquoi pas ñi nga xam ne ñooy suñu fajkatu diine fajkatu aada fajkatu cosaan àndandoo nekk benn loolu njariñu askan bi la kon mbokk internet Khass TV ñoo ngi leen joxaat rendez-vous à très bientôt ci seen beneen émission 100% preuve ànd ceeg Serigne Abdoulaye Diop borom Khass merci. Cheikh Abdoulaye borom Khass mu maam Cheikh Anta Mbacke gaawaan mburit nga saadix nga bay faal nga yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom